ndigal la nag ay sàkkutéef la ak i ñaan loola mooy dafa bëgg ñu xam ne jàkka ku fay ñëw ngir jaamu yàlla tax kon am nay teg mën a sàmmonteel kuy julli si war ngaa ñëw ci dal akuk tekk ba def sag jaamu yàlla ba def say ñaan doxaan ndànk delluwaat sa kër kon nag nee na lépp luy coow ak yooxaloo ak noo ko mën di tudde donte ne ay ñaan ngay jor ca kaw loolu bëggoon na ñi koy def ñu dakkal ko ndax rawatina su jullee ba noppi moom sëriñ bi bay dellu këram ñooñu di def am ndiiraan topp ci ginnaaw daamar ji di daw ak di yooxu donte ne lañuy def yéene ju rafet lañ ca àndal ak i ñaan waaye loolu nee na mi ngi sàkku ci mbooleem ñi ko doon def ñu bàyyi ko ndax gënalu ko te ab taalibe bi nag lépp loo xam ne gënalu sëriñ bi war na koy moytandiku ndaxte jooru ak yëkkati sa kàddu ci kanam kilifa alquran daf koo tere bu yàgg ci wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din kon nañ xam ne looluy ndigal li nañ ko bàyyi xel muy sàkku ci mboolem taalibe yi nga xamante ni dañ daan julli si te bu noppee ci jullee bay dellu këram ñu topp ci oto bi def am ndiiraan di yooxaloo ak di coow donte ne ay ñaan la ku ci nekk na ko fas ci xolam te bañ a yëkkati kàddu gi wala ngay topp ci oto bi ndax loolu lépp dëppoowut ak ay teggin yi nga xamante ni dis koy dimaale ci teggin yi kuy dem ci jàkka jaamu yàlla ak dal la àndal kon ñi daan def loolu nañ ko bàyyi te ñu ànd aku dal te sëriñ bi bu dikkee ba ni muy delloo kenn bañ a toppat ci otom bi ginnaaw nag dañuy dëgmal guddig yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mu nga xamante ni diineem jim fi indi te mooy lislaam diine teggin la aku dal te mooy kilifa ak jullit yépp itam te sunu borom tabarak wa taala xamle woon nuñ war a ànde ak moom ci dal ak wormaal ko guddeem googu nag sëriñ bi wax na ci lu bari ndax nee na mooy guddi gi nga xamante ni mooy far sikk sàkkay xol ak naafeq ci xol bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ganee àdduna booba la fi loolu jóge moo fi jële ab coona ñu daan def ay bàkkaar itam te daa yéeg ci asamaan di jéem a yëddu xibaar ya ca guddi googu yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñee àdduna ca lañ leen jële foofee ba mënatuñ loolee mu ne guddig mucc la guddig texe la guddig mbégte la guddig tono la ak bénéfice ak mbaax waaye guddi la goo xamante ne ku ko dundale nañ ko bëgge woon luy nemmet ak mbugal dana la ko jañal biha najaatu wal falaax maa sururi wan najaax biha rabaax wa salaax maa indifaa'i naqami mu ne guddi la gu màgg ku ñu war maal la guddi la goo xamante ni kilifa gu ne war naa ànd ak mbooloo màggal ko mawliduhu muaddamu mubaarakum muxtaramu tanzimuhu yanxatimu ala dabi taqaddumi kon nag nan lañuy dundale guddi gàmm nañ ko dundale ci jàng alquranul karim ak jàng xasida yi nit ñu baax ñi rawatina xasida yi sëriñ bu mag bi ak ci sikar ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak di def ay bernde ak di jokk ak bokk ak di jàngat jaar-jaari nit ñu baax ñi rawatina yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak nit ñu baax ñi toppaat ci ay jéegoom ginnaaw loolu lépp nag bala nga koy mën def danga koy defee ci anam gi nga xamante ni moom lañ tudd léegi te ñu baax ñi ko daan dundal ñëpp daan ko dundale noonu moo tax sëriñ bi ne woon ta'zimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadil minnati li muxlisin muaddami nee na ku ko màggal
te jaare ko ci sunna mooy la nga cay def lépp sunna da koo digle woon muy alquran jaag jàng xasida yi nit ñu baax ñaag bernde yaag zikkar ak salaatu ala nabi yooyu yëpp ku ko defee noonu nee na dana la wommat ba tàbbal la aljanna te sa xéewal day dolleeku waaye nee na ka mën a am loolu nag mooy kuy sellal kuy def ngir jëm yàlla kon ku màggal guddi gàmmu deefu ko xisaab itam ëllëg yowmal qiyaama loolu la junñi ci fa man yuazim mawlida nabiyina baabil xuda fala yuxaasabu gada faxtariman wa addimi ku màggal guddi yonent bi aleyhi salaatu wasalaam itam te defe ko ci anam googu ñu la waxee yaa ngi mel ne ku fekke woon xare badar ànd koog yonent bi aleyhi salaatu wasalaam fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada fa ka shahidin shahida baddan bi xayri wahami waaye ñu xam nag nit a ngi di joxe alalam ci mooy yàlla ak kaweel ay caaxaan ak i neen comme na yéefee daan joxe seeni alal ak seeni bakkan ngir tasaare ak kéefër ak luy daani lislaam kon kuy joxe alalam nag ngir feeñal màggaay ak yonent bi aleyhi salaatu wasalaam yaa ngi mel ne ña daan joxe seeni alal ca xare yi lislaam yooyee yu mel ne xare yi badar ak yu mel ne xare yi xunayn ndax ku suufeel daraja yonent bi aleyhi salaatu wasalaam suufeel nga xareem yooyee muy badar ak xunayn ak yamel ne moom te ku màggal yonent bi aleyhi salaatu wasalaam màggal nga xareem ya loola la sëriñ bi di wax ne fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musarrafi maalam bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral wara mufahimi mu teg ca itam ne ku joxe ak naan ak ñam ci guddi gàmmu te def ko ngir yàlla dana am ay mbégte te du taseeg jenn lor ju koy lor yowmal qiyaama fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muaddiman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu qad dafira bima yudiimul busara wala yulaaqi darara yowma ijtimaai umami mu teg ca moom sëriñ bi ne ku waajal aw ñam berndeele ko ña koy jàngal wala ñay jàng ngir màggale ko guddik yonent bi aleyhi salaatu wasalaam dana am ca yiw ya nga xam ne gaa yu baax ya borom cër ya borom yitte ya yiw yañ amoon sunu borom dana ko ci tibbal wàllam fa man taaman hayya liman lahu qad qaraa mubazzilan fa qabaa xayraati ahlil himami mu teg ca ne ku teg am ndox ci kanamam ci kanam ñay jàng xasaayid yi tagg yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nga fekk ñu koy jàng ci guddi gàmmu nga tànq am ndox teg ko ca seen kanam teg ko ca kanam ñay jàng yu mel ne jësbul xulub ak mawaahibu naafi ak muqaddamatul amdah suñ ko tiimee ba jàng ba noppi ku naan ca ndox moomee yàlla dana la fegal pexam seytaane te ku naan ca ndox moomee itam yàlla dana leeral xolam te dana ko dundal te xol ba du texee di mukk te itam ku am lum bëgg mu barkeel wala mu loo xamante ni dafa bëgg mu yokku naqaar ba guddi gàmm mu tiim ko jàng lu mel ne jësbul xulóob ak mawaahibu naafi ak muqaddamaat loolee mu tiimale njàngam ma dana yokku dana barkeel ci barke bi yonent bi aleyhi salaatu wasalaam loolu lay wax ne wa man ala shay'in qara mawlida sayyidil wara tabarrukan fa sa yara numuwahu bil fadgami wa in ala ma in quri mawlidu xayril bashari fa surb bil mutahhari yakuffu kaydal murgami yunawiru alqalba sarab min dalika alma bil mujab wal qalba yuxyi duna aab wa an saqaa'in yaxtami te dundal guddi gàmmu dana aar ak njaboot ak i kër dana saafara xol ixyaau mawlidil basir yaxmil ayaala wa duyuur fiihi sifaun li sudur li kulli haadin yantami kon nag ñu xam ne ku joxe ay naan ak ñam ci guddi gàmmu te def ko ngir yàlla dana am ay mbégte te taseg jenn ak lor kon nag yooyu yëpp di ay ngëneel yoo xamante ni war nañ koy bàyyi xel ci guddi gàmmu te luñ ciy def itam nag ñu def ko ngir jëm yàlla tabaraka wa taala te sellal ko ngir jëf ju man doon bu dee ak jaamu yàlla ñaari sart la am ngir ñu nangu ko benn sart ba mooy nanga ko defee nañ la ko digale woon
na nga ko def itam ngir jëm yàlla te dëppale ko sunna su yonente bi alayhi salaatu wasalaam kon ñoo ngi ñaan kuy gàmmu mu defe ko noonu ci jàng alquranul karim jàng xasida def ay bernde jokk ak bokk jàngat jaar-jaari nit ñu baax ñi loolu ku ko def te def ko ngir jëm yàlla lii ci sëriñ bi digg lépp da nga ko am yàlla ñu ko yàlla defal kon nag ñoo ngi dellu di baamtuwaat ndigal loolu sëriñ bi joxe woon ci nañ ànd ak dal buy génn ci jumaa ji bay dellu këram bu kenn toppati ci oto bi te bu fi kenn nekk di yooxaloo ko coow ak loo man di wax ak lu mu baax baax itam ndigal la mooy nañ ànd ak dal te bañ caa topp ndigal nag jëfe rek lañ ci xam wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu